boroom azza wa jalla lislaam daf koo tëral ci weer wi nga xam ne mi ngi aju ci weer wii aju tëralu ko ci atum jant bi xam ngeen ni mooy weer yi biir yi ak weer yi ñuy wax weeri tubaab nga xam ne amul ñii gis nañ ko ñii gisuñu ko ku nekk xam na weer wu ci nekk fu mu kañ lay tàmbali ak fa muy yem ak ñaata fan la nga xam ne su suñ borom bëggoon jullit ñëpp di woorandoo ko neexoon mën na ne di leen woor février wala mars wala avril wala mai bu ko defee du am séenu ak ñi woor ñi bañ a woor wala ñu naan feeñ naag feeñul l'islam dañ koo tëral ci atum weer wi loolu nag am ay secret yoo xam ne moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi aw kama qaala wa in ghumma alaykum fa uddu 30 min kamali sha'ban bu ngeen di woor na fekk da ngeen koo gis ngeen woor bu ngeen di dog maanaam bu ngeen di wori da ngeen koo gis wori waxtu woo xamee nag asamaan si dafa niir ba mënu leen a gis ci seenu bu njëkk weer wi ngeen waññ fanweeri bis tàmbalee ko fa barax lu yemoon maanaam ngeen woor fanweer rek la wax woor fanweer kon bu ngeen gisee tekkiwul ne kenn ku nekk da nga koy teg sa bët soog a woor bu dee korite it da nga koy teg sa bët soog a korite déedéet dañoo sàkk lu mën a leeralal ne weer wi feeñ na loolu moo di bu nekkee ci réewi jullit nga xam ne attey lislaam ay dox dafa am qaadi joo xam ne ku gis weer wi ca moom ngay jubal boo demee ne ko gis naa ko ñi ko gis bu fekkente ne ñaar lañu dañuy woo ñi leen xam ñu seet leen ba xam ne ñii ñu maandu lañu te duñu niti fenkat bu ko defee qaadi ja bu làmbatoo gëstu laaj ñi leen xam ñëpp ba mu doy ko ne ñaar ñii ñu maandu lañu mu dal di xam le ne weer wi feeñ na booba téléphone amul rajo amul télévision amul booba daanañ sor xolle daanañ yéegit ba ci montagne bu kawee ñu taal fa safara ku ko séen xam ne weer wi dafa feeñ loolu moo daan dox ci réewum jullit moo xam ne buur bi jullit la attey lislaam lay doxal kenn sañu la taal safara wala nga fetal wala nga sor xolle ci lu dul mu jóge ci ndigalal kooku bu fekkente ne ñi ko gis duñu ñaar lu dul bari nañu mbooloo lañu deesatu ci seet ndax maandu nañu wala maanduwuñu bu ko mbooloo xasee gis rek daañu saxal ne weer wi feeñ na léegi benn béréb sàngam bu fa weer wi feeñee mën nañoo woor borom àlluwu gàtte koy wax ndax Makka du ñu jullee ndoog ñoom suba du ñu jullee ndoog ñoom tisbaar du ñu jullee ndoog ñoom takkusaan wala timis wala gee kon mënuma bokk àtte léegi weer wi sax am na ñu naan weer wi mën na feeñ Makka fekk weer wi ak jant bi ñuy so jant bi njëkke so mu xaw a lëndëm ñu gis weer wi ci waxtu sàngam jant bi ñëw ba bi muy sofi nun ànd ak weer wi mu feeñ ñu gis ko bu ko defee ñu gisandew ko ak Makka loolu sax lu jafe la waaye ba tey kenn weddiwu ko li ñu weddi moo di waa Makka woor nañu rek nan woor te gisuñu nu gis wala nu ñàkk a gis ñu sax ñu àtte ci ñoom loolu moom la yoon dàq nun kay suñu réew mii ñooy gis weer te gis biñ ko gisit kenn ku nekk da ngay ndax gannaaw amul qaadi joo xam ne mooy joxe ordre amuñu ñuy def taadil ak tajrih maanaam ñooy wax ni ñii maandu nañu wala maanduwuñu kenn ku ne da ngay seet li la wér ba doy la rek nga soog ci wéy léegi loolu mu wax ne jant bi mën na ànd ak weer wi ba ñu soyee ca Makka waa Makka gis ko ñu teg ay heures yi nga xam ne mooy dox digganteem ak fii ñu so àndoo ba tey dugg na tuuti njuumte ndax jant bi moo gën a gaaw weer wi xam ngeen ne jant bi day raw weer wi ba jotaat ko waxtu woo xamee ne nag ñu ngi xaw a soono ndax weer wi moom du jóg ci asamaan si bu nekkul fii mu ngi fii waaye leeru jant bi mooy tax duñ ko gis waxtu woo xamee ne nag jant bi raw na weer wi di ko raw ba jotaat ko fi mu koy jote nag di ci sunu sowwu nun bu ko rawee tuuti nga xam ne dana ko njëkk a so ba lëndëm tuuti ñu mën a gis weer wi mu feeñ bu boobaa weer wi dana feeñ bu fekkente ne weer wi feeñ na foofu nag fekk na
ñële ñoonu ko njëkk a gis lu tax weer wi fële lay fu féete penku lay njëkk a feeñal lu ko waral xam ngeen ni day bu fekkente ne li ñu naan weer wi xëy na du dara lu dul jant bi njëkk koo fenk ndax bu fekkente ne weer wi dafa njëkk a fekk jant bi ba jóg tuuti bu jant bi jógee du tee ñu mën koo gis waaye bu fekkee ne jant bee ko njëkk a génn nag dootuñu ko mën a gis bu ko njëkkee génn nag njëkk génn googu mu koy njëkk a génn daf koy gën a raw di ko gën a raw ba mu koy jotaat fu mu koy njëkk a jotee fi nga xam ne mooy penku fa la koy njëkk a jotee moo tax ñoom ñu dina ko njëkk a gis gën a gaaw googu mu ko gën a gaaw nag moo tax dana jafe ñu gis ko ci bis bi ñu gis ko ci bis boobu dana jafe waaye bu amee it waaye li nga xam ne moom la ñu sere asant mooy nañ ci teg suñu bët rek du ku nekk ciy teg sa bët waaye ñaar ñu maandu wala mbooloo nañ ko gis rek bu fekkee ne ñaar ñu maandu wala mbooloo gis nañ ko nag booba dog yot na li nga xam ne nag mooy li njuumte béréb sàngam boo xam ne dafa sori bokkul ak fii àtte ñu gis ko nga sukk ca gis nga ko ñooy gis bëgg caa woor moom la sere a dàq ndax Abdullah ibnu Abbas noonu mu ko waxee woon noonu la ko ulama yi awliya yi ñu ci bari ñu jege ñoom am na góor gu fi nekk li fii keroog benn bis man la ko doon waxal ne diw sàngam benn sëriñ bu mag la daf ma soon a fekk sëriñ Tuubaa xaw ma fan ci jamonoy koor weer wi ci bis boobu tollu ci ñaar fukk ak juróom-ñeent ñu war a séenu weer wi fekk góor ga bëggoon a jullee ji këram mu jógee fa ca tàkkusaan xaw ma ca tisbaar bi mu demee ba àgg ci dëkk boo xam ne fa la ko jant sooyee ñu gis weer wi mu ne gannaaw dama bëggoon a waree ji sama kër waaye gannaaw weer wi feeñ na te soriwuma dëkk bi Sëñ Tuubaa ne naa dellu jullee fa bi mu dikkee nettali ko mu ne ko demal ba fam ko gisee yaa ngi ñoo ne ngeen wari nun wareegul ndax gisaguñ ko loolu fekk si na li Abdullah ibn Abbas waxoon kon bu nu nekkee fii weer wi ñu gis ko Maroc nu bëgg a woor ñàkkuk dégg la wala ñu gis ko Mauritanie wala feneen nu bëgg a woor ñàkkuk dégg la ndax xam ngeen ne jamono yonent bi ak jamono yi ci topp yépp day bu ko Mauritanie gisoon sax te booba amul lu dul fas balay agsi fi nun jant bi so te kon duñ ko mën a woor te it buñ dikkee it duñ ko nangu ndax noonu nga xam ne Abdullah ibn Abbas noonu la ko dàqe woon kon it noonu lañ koy dàqe weer wi daal réew mi nu nekk nee ñu réewum layig la amuñu qaadi joo xam ne dañ koo tànn ci yoon ba teg ko muy ittewoo nga xam ne ku gis weer wi da ngay jubal te moom du kenn du ñaar du ñett kenn lay doon boo demee wax ko muy taxawal mbooloo di leen woo di laaj du ngeen xam ci ñi di ko gëstu ba mu wér gannaaw loolu amul nit ki na seet ne ni ma ko waxee woon rek bu amoon fukki junneem di ko dénkaane ka ko doy ba doy ko ca bu ca amee ñaar bu ko nee weer wi feeñ na waaye koo xam ne kii wóoluwoo ko ci sa xaalis bu la leboon doo ko lebal te doo ko dénk mu doyula ci sa alal te bëgg laa doy ci sa diine ji woyof rek la diine ji woyof la waaye leer moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na daanu dem ci jamono ba àgg foo xam ne nit ki téye diineem day mel ne ku téye ku ngëpp xal ci loxoom waaye bu boobaa ku téye diineem da nga am yoolu juróom fukk ci ñii nekk fi man yoolu juróom fukki saaba seen jëf ku ko am loola doy na sëkk kon nag lu jamono metti metti ku ngëpp sa diine gannaaw da nga am loolu nanu ñaan yàlla bokk ci kuréel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne la tazalu taifatu min ummati zahirina ala alxaqi la yadurruhum xilaafu man xaalifahum ba hadis ba jeex sama xeet bi faw muy am kuréel boo xam ne lu jamono soppiku dañuy nekk ci dëgg rek sax ca te ku wuuteeg ñoom ku leen weddi ku leen xas ku féew ak ñoom it du leen wàññi dara ba saa di taxaw kuréel bu ma noonu du am yàlla day am rek yàlla na yàlla boole ca ñooña ndax fii nu toll doy na waar coow li bari na dama daan wax toujours ne lépp nag communication yi rek a ko waral ndax ñaari dëkk daanañ dend bii dëkk gis weer yu bii umuñu lu dul ci ëllëg sa waaye kenn du ko def problème waa dëkk sàngam di umoon nañ ndax gis nañu weer wi waaye fii mu nekk li xew yàqu-yàqu bi weesu na loolu ndax léegi buñ xasee wax ci rajo bi ne diw sàngam tudd kilifa ne woor na te fekk kilifa googu xëy na dafa am la ko doy geneen kilifa amul lu ko doy bu wóorul ñu ne daf koo doyul wala daf koo diingat yàqu-yàqu yooyu bu ko defee jullit ñi xàjjali ko murit yi jaar fii ne tijaan yi rajo bi la ñuy wooral tijaan yi jaar fii ne murit yi sëriñ bi la ñuy wooral yàqu-yàqu yooyu mooy li gën a mat a wattu kenn ku ci nekk ku am loola doy wooral ku am loola doy wari
toujours ma misaal ne ñaari nit sax mën nañu bokk benn kër ci yoon woorloo ko ci yoon bañ koo woorloo bu ma bokkee yow nekk ci kër gi ñu séenu weer wi nga séen ko te man séenuma ko amuloo ko la ñaareel yow mi ko gis faaw nga woor yoon woorloo la waaye man mi gisul ñaar ñu ma ko wax kenn rek ma ko wax yoon woorloowu ma rawatina nag ñu bokk am réewum lëmm waaye ku gis weer ku am lu la doy wooral ku mu doyul négal ba am lu la doy woor te ñu bàyyi coow li ak wax ji féewale jullit ñi jaar fii di xasante loolu mooy li ci gën a bon ci ñàkk xam rek dem naa ba dégg ñu naan ay jàngkat yu naan jullit ñi nañu wut calendrier di ci woor calendrier yi sariya dàq ne ko nañu wut calendrier di ci woorandoo te xanaa dañoo xamul ne yàlla santul jullit ñi nañu woorandoo santu leen nañu julleendoo santu leen nañu koreendoo santu leen nañu tabaskeendoo nañu bàyyi waxi caaxaan yi loolu wax la joo xam ne teguwul fenn li leer daal kenn ku nekk na la sa diine itteel ngay dem ba am lu la wóor a wóor loo xam ne lii doy na la sëkk nga jàpp ca ndax amunu xaadi joo xam ne moo yilif réew mi képp koo xam ne kii gis nga weer da ngay jubal fa moom mu am sañ-sañu ak man-manum mën a laajte ba xam ñi wér mu woor lu amuñu ko kon nag kenn ku nekk na nga jàpp ci la wér waaye bu kenn wax la kenn nag wooral ak wari la yëkkal xam kii mu ne lan mooy gis-gisu lislaam ci wuute gi nit ñi di wuute ci weeru koor yi ci réew yi. waaw weeru koor yi weer yi moom li ma waxoon rek mu ngi demee ni ci rek julli yi xam nga ne béréb bu la féete penku fa la julli di njëkk a jotee weer yi feeñ itam xam nga ne weer moom du jóg ci asamaan si moom faaw mu ngi fi léeg-léeg bu fekkente ne jant bi jot na ko ba ba muy suux te tàqali ko wuñu du feeñ waaye bu ko jant bi rawee tuuti ba mu xaw a dëndëm bu ko jiitoo xam nga ne moom jant bi daf koo gën a gaaw dana wër dana ko ànd ak moom dem si ba jotaat ko weneen yoon maanaam daw fanweeri yoon wala ñeent kii daw ñaar fukk ak juróom-ñeent mu jotaat ko jotaat boobu nag bu fekkee ne jote na ko fu kawe jant bi dana ko jiitu ba so mu xaw a lëndëm weer bi balay suuf ñu gis ko fekkente nag daf ko jot boo xam ne fekk nañ ñoom ñaar ñi ngi jegee so ñu soandoo wala jant bi njëkk koo sooyee tuuti wala weer bi njëkk koo sooyee tuuti du feeñ sharia nag li mu santaane mooy gis ci bët waaye yenn tegtal la nanguwul affaire météorologie yooyu yëpp sharia wala kala yooyu yëpp sharia dàq na ko moom daal moom réew yi ko gis rek war nañoo woor war nañoo wori war nañoo seen gàmmu seen tamxarit seen yëpp ñu ngi ci aju ku gisul nag gisuloo rek loolu moom mënuñu ñàkk gis nga Sénégal nit ñee ko def problème ndax nit ñaari dëkk dañ daan dend ñii gis weeru koor woor ñii bañ koo gis bañ a woor kenn du ko def problème waaye bi nga xam ne dugal nañ ci rajo bi ak télévision ñu naan sëriñ sànga wax na naan diw sànga bu ko defee féewale nit ñi lañ si jublu tijaan yi jaar fii naan murid yi sëriñ si la ñuy wooral murid yi jaar fii naan tijaan yi gouvernement bi la ñuy wooral yooyu yëpp ay féewale la waaye dégg nga ñaari nit dama ne mën nañoo bokk benn kër kii yoon woorloo ko kii yoon bañ koo woorloo ndax ñaari seede ñu maandu la ñu wax waaye ki ko gisal bopp moom sañu ta bañ a woor léegi bu ngeen bokk kër gi yow nga teg ci sa bët war nga woor moom mi nga xam ne gisul ñaar ñu ko gis moom sa yoon woorloowu ko kooku moom dañoo mel ne ñu jàng sax dañu mel ne jànguñu dara wala xamatuñu dara topp di coow rek di lëjal nit ñi waaye loolu moom du dara maanaam kii dafa laaj xarmalaat ci koor ba jàngee Muxtasar Cheikh Xalim day fuqahaa yi tere nañu nga feet weer ci almanach li almanach bi wax nga sukkandiku ca woor wala nga wori wala nga tabaski wala nga def leneen lu mu doon ci xeet bi diine yi ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam suñu borom tabaraka wa taala waxtaan nañ ko ba tàyyi su bëggoon jullit ñëpp di woorandoo wala ñuy worendoo wala ñuy defandoo lenn ci kaw suuf kon mën na adopté calendrier solaire maanaam weer yi ñuy tuddee yi ñuy wax weeri tubaab nga xam ne amul wuute bu ne war nañu woor mois de janvier wala février wala mars wala avril mai ba mu jeex jullit ñi dañuy woorandoo di worendoo waaye suñu borom namul loolu li mu nam li ma waxoon ne dafa yeew jaamu nit ñi ak seen saafara ak seenu yëpp ci li am ci suuf si li am ci adduna bi suuf si ak weer bi ak jant bi yëpp ci adduna la bokk ndax boo nekkoon alaxira du ko mën a gis ndax ci adduna la nekk ndax noo koy gis léegi suñu borom dafa bëgg nit ki nag umpale kañ lay wori wala kañ lay woor ba jant so ñu xool weer yi gis ko wala ñu ñàkk koo gis ki itam fuqahaa yi nañ koy gisee ba mu waral koor wala wori
leeral nañ ko ba tey soxlawul ma di ci jaaraat waaye nanguwuñu xam-xamu li ñuy wax astrologie wala astronomie ñu ci sukkandiku ndax lu doomu aadama sosal boppam la te li gën a bari ay takk la yoo xam ne léeg-léeg dana bari buñ la ci waxee fukk bu juróom-ñett ñi doonee dëgg ñaar ñi ay fan lay doon te suñu borom tabaraka wa taala la yu'badu bi shakk kenn ko jaam ci sikki sakk ndax yow bu fekkee ne almanaat bi wax na ne bis sàngam la ñuy wari bis booba jot kenn gisul weer wi da nga am sikki sàkkal tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi na ngeen woor ngir gis bi bu ngeen ko gisee ngeen wari bu ngeen ko gisee gis bi daañu di wax ci rajo beeg télévision yeeg yooyu yëpp yoo xam ne nit ñi war ñu koy jënd naan daañu fetal wala ñu taal safara ci kaw doj war fee nit ñi war a wari ña ko gis waaye dañoo fàtte ne weer la koy saxal xaar bii di ñi nga xam ne ci xam-xamam lañ ko tànne ñi ko gis dañoo aajowoo tajriix ak taadil dañuy ñëw ñu woo ñu leen xam ndax jiw maanu na wala maanuwul bu ñu saxalee ne maanu na kii ñu saxal ne maanu na muy ñaar ñu maanu bu boobaa la ñu wax dogu ca nit ñi daal di ca wéy yoon mayee na ko doonte weeru feeñu nit loolu mooy fiq li ñuy wax sharia ak xaqiqa sharia ak ngoog moom la ñu toppaloo bu fekkente ne ñi ko gis mbooloo lañu su ñëboo maanu su ñëboo bañ a maanu mbooloo mu yëgoowul buñ ko gisee yoon woor na bu dee weer koor wari mu bu dee weeru kori bu fekkee ne itam ñaar ñi gisuñu ko waaye dañ koy jëlee ci mbooloo wala ñu jëlee ko ci ñaar ñu maanu wala mbooloo ñu jëlee ko ci ñaar ñu maanu wala ñu jëlee ko ci mbooloo lu ci nekk dana tax ñu war a sukkandiku ca la ñu wax ñu woor wala ñu wari boo seeti téere fiq yi nag dañu ne kenn rek bu ko gisoon doon te dafa maanu ba mel na Seydina Omar ibn Abdul Aziz xam nga boole nañ ko ci xulafaa rashiduna yi dégg nga te bokk ci ñeent ñi dégg ñu ne kooku ku maandoo ne moom sax bu ko gisoon du tax kenn woor wala kenn wari waaye moom mi ko gis nag moom bu dee weeru koor gi war na ko waaye bu dee weeru koor du wari de dégg ngeen ni ma wax nit ki ci teg bëtam te amul ku ko ñaareel bu dee weeru koor du tax kenn woor waaye moom dana woor war na ko moom waaye bu fekkee ne weeru kori la du wari de keneen it du wari defe naa ne laaj yi waaleykum salaam wa rahmatullah defe naa ne laaj yi kon ñoom foofu ngeen jéggal lu ni ma ko waxee woon rek yéene ji moo doon rek jamono na noonu ba mu yàgg lool waaye nag ngànt li rek ko saa borom dindi bu ñu ñëwee kon dañu kon mbokk yi jërëjëf xam naa ba tey rek sunu xol gën na lee xeet dañu nekk mbooloo dañu war a sàkk commission ñoo xam ne moo xam dëkk bu mu fi nekk ci ñi nga xam ne seen gis dana waral ñii ñu woor wala ñu wari ñu séenu ko fa nga xam ne fa la ñu foogee ne fa la ñu ko war a séenoo muy ci boolu géej gi wala diggante boo xam ne mën nañ ko caa war a gis ñu tànn ñu wóolu ñu di ko seet buñ ko gisee ñu wéy ci du ko gis ñu wéy ci xam nga waxoon naa léegi ne gannaaw amul benn waxtu boo xam ne daana ko jullee ko Sénégal duñu dogandoom ñoom bu koor gi ñëwee duñu jàppoondoom ñoom waxtu ñuy xëdd duñu xëdd waxtu ñuy dog duñu dog naka noonu itam la koor geeg kori gi mu ne buñ ne guddi ajjuma ñoom ñaan yi ñuy wax ci guddi ajjuma ak jaamu yàlla yi ña ngi koy def ñun defaguñ ko ndax suñu jëm soobul buñ ne laylatul qadr ña ngi ko tàmbali di ko dundal ñun dundalaguñ ko ba ba mu jotee fi ñun kon weer wi ñuy séenu itam bala gan doo dégg ñu ne ma nga dëkk sàngam nga bëgg ko ganale tey fii da leen a bëgg sharia daal ci fiq loolu mooy atte bi loolu la ñu atte ci sharia fuqaha yëpp wax nañ ko bu ñu toogee nag ba jëmmi jamono am ay naar yi jóge fële bëgg a dugal ci suñu bopp loo xam ne sëñ Touba Alaaji Maalik ak Cheikh Sadi Mbow Mor Galaye Diaw ak sëñ Mbacke Boussa borom xam-xam yëpp nekkoon nañu waaye nga fi ñu bëgg na dugal ci suñu bopp leneen duñ ko mën a dugg duñ ko mën a dugg duñ ko mën a nangu itam duñ ko mën a nangu ñu bare dañu ne islam nanguwul gan ñu ne alxuraan nanguwul gan mooy lan alxuraan li ñu fi xamoon rek boo indi beneen baat di ne ko neneen wala nga waxee ko neneen ñu ne alxuraan nanguwul gan waccal fa rek l'islam yi nanguwul gan ñu ngi naan ñu takki téere araam naag ñaan ci barke diw araam naag loolu yëpp borom xam-xam yi fi nekkoon bari lool di ko def di gis ñu di ko def suñ ci wax dara nga xam ne ne lu leer la ñu toog ba nëgë ni ay naar bëgg a jéem a dugal loolu suñu bopp te li ñuy wax lu xam la tax ñu di ko wax ak fañ ko tëgg xam itam lii xam ne dagal na xam fa mu sukkandiku xam lépp
da nga leen di wuyu wala da nga leen di faale ñu ko nangu ñu ko nangu